Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de... moo tax bu ñu xoolee beneen geste boo xam ni nit bu ko indaalee ci malaanu wadifa bu doon enregistrer lumière bi du enregistrer lépp mooy nga ñëw ci malaanu wadifa par contrainte maanaam ñëw boo xam ni ñëw sañul bañ la benn sa baay jiital na la par force wala sëriñ bi génn na bëggoo woon génn waaye force nga génn mais neexul wala tey boo génnul ñu ni xanaa kii du tijaan nga ñëw par contrainte ñëwuloo ngir sa coobare mais da nga ñëw rek ngir mënuloo bañ a ñëw boobu boo waroon enregistrer lumière bi aussi bu ñu la doon enregistrer 100% 20% la ñu lay enregistrer yooyu suñu ko delloosee ci côté wadifa la. Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif